jii la koy gën a man ku manti doon la ko tee dem moo ko def ci xolam Cheikh Ibra Fall moo di rijaalu laay jóg na di wër ba gis naalu laay Cheikh Ibra Fall moo di rijaalu laay jóg na di wër ba gis naalu laay ba mu gisee Sëriñ Bamba dafa nërmeelu jébbal ko boppam ni ko yow laa wóolu Seexul Xadiim noona sunu baay si Ibra Faal la gone lu mbaax le man la ko jox saadix la moo bari jëm yow mi murid ku bëgg gën ca saadix fexeel bëggam Seex Ibra Faal talay ko tabañ ci jiixi jaaxale ni Bamba Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal Bamba ka wóolu fal ko Bamba ni cas julli juróom jagoogo ter yoonu terbiya Seex Ibra boole jaaga moo bëgg yalwaan Seex Ibra Faal Bamba ka wóolu fal ko Bamba di géej gi Seex Ibra di gaal gi kum jàllewul ëllëg malaaka dañ ko Bamba di teen bi Seex Ibra di gaal bi bul sikki sàkka xal waa ngi raw ko kuréere lamp faaltani murid la may ku ki mi jàpp xalaatam jooy ko jaaraama Seex Ibra Faal jaaraama Seex Ibra Faal baabul muridiin war na képp kuy murid ku mu mën a doon jaaraama Seex Ibra Faal jaaraama Seex Ibra Faal jaaraama Seex Ibra Faal baabul muridiin war na képp kuy murid ku mu mën a doon Tibi Faal ak Njara Njaay jëriñ na leen kalal la jaay lamp maam Zeynabu Njaay Seex Ibrahima aboori jaal ana soppey Seex Ibra Faal def leen ni ñu màggal ko may sa biige Kumba Faal sunu waajay aboori jaal lamp Faal borom gaawaan lamp Faal borom gaawaan borom daaru ak marnaan Seex Ahmadu Ndumbe Xabaan lii rijaal moo leen seexal bismillah yi tàmbali naa door ci laaw mi rabbana jullit ci Seydina duggalaat Sëriñ Tuuba sama daadi lay sëpp man jéema bàkk mbër mi fi man buur bi Yàlla moo nu ko wan kooku mooy Sëriñ Tuuba buur bi Yàlla mooy ki ko fal mbër yi seede bàkk wadal buur bi moo nu jox ndigalal maa sa sant Sëriñ Tuuba buur bi Yàlla ne jërëjëf buur bi Yàlla ne jërëjëf Mustafa ni it jërëjëf nanu maa se wax jërëjëf Seyxuna Sëriñ Tuuba man de bëgg naa Bamba bëgg la ko lampam ba yow bëgg la ko soppem ba Mustafa ma bur baaxal baayu Fatima ak Seynabu baayu Roqaya ak Kalsoom Sittu Asima Xaalil sunu yonen mooy noobal bi ana soppay Rasuulillaahi def leen ni ñu màggal ko baayu Fatima ak Kalsoom sunu yonen mooy noobal bi ana soppay Sëñ Fallu Mbàkke def leen ni ñu màggal ko Fallu Galas ci baayi benn
Sëriñ Fall aboori jaal barke borom Tuubaa